taxaw nii bébé ama neex day fecc kaay rek bébé Boy Bambara si ñoom Boy Bambara moom dafa ñëw rek au calme la woote moom sol ay cara xam taxaw jàpp jàmbur maa ngi lay ziar ba loolu ziar ma bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu presse bi di nuyu bëggkat yi mbër yi fi nekk yëpp waaw di wax signature bi lenn rek lu ñu war a feet fale rek lépp si làmb ji lay amee quoi bilaay lépp si géew gi lay amee dañu woote pour ambiance pour neexal leen loolu la ñu woote quoi nga bàyyi mu nuyu acca kay acca am bébé ama neex waaw ñu ngi lay fay ba am nga jàmm maa ngi jàmm bu baax waaw maa ngi nuyu ñu toog ñëpp nuyu presse bi nuyu géwél yi nuyu sama mbokk ñu bëri yëpp di nuyu waa Tëngéej ci ma jógee baax di woo ñëpp di nuyu sama ñaari magi jigéen ñi nag di nuyu booy ma àndal ak ñëpp wala dem yaa ngi nuyu ñëpp di woo ñëpp yow Boy Bambara wala Boy Bambara si ñoom ba dégg nga ne waaw yow xanaa xam moom damay laajte damaa bëgg ñu seetaan xam la kon yow doo ma xamaat tey nag tey nga wax rek am ñu lay seetaan non du ma wax instant man damay bàyyi mu wàll lépp quoi moom mooy wax tey man du ma wax quoi lu tax nag nga bëgg a noppi non damay bàyyi mu noppi rek jour lamb ja laa mën a jëf quoi léegi wax ñu ba dégg nga ne non bàyyi mu noppi rek bàyyi mu bàyyi saa yu doxal rek instant lu ma wax dara damay ñëw taxaw ni bàyyi mu doxal rek sa waay bi de nan ta wax ak yow bis ba rek lay wax ak yow non amul lu may wax ak moom kon noonu en tout cas daal kon damay sax wax ak moom yooyu tam noonu la demee dama wax ak moom su ngeen waxul lu ngeen doon fii kon fii wax tax ñu wareen fi non man mooy loolu amul lu may wax ak moom xalaat yow da ngeen a xamante sax non xamante ne maa ngi nuyu ñi ma àndal ñëpp di nuyu waa Tëngéej di leen woo si combat bu baax di nuyu di nga teg si loxo yàgg baax di woo waa Rio Sel bu baax xam nga di nuyu ñi ma jàppale si làmb ji yëpp di leen woo bu baax tamit. mais noppi gi noppi di jiitaloo la si combat non loolu affaire am la man li ma xam ak lu ne si man loolu laay wax maanaam lu ne si man mooy làmb yi jot ñu dem fee ma appliqué lu ne si man waaw jarul ma koy wax dinaa ko appliqué. kon nag noppi gi bés ba dina wax non non kon leen noppi lekk mais aw ma lu may wax ak moom waaw di lancer benn affaire. yaa ngi ci ñaata combat bi mooy sama premier combat. yaa ngi door a bëri aale maa ngi doog a bëri aale. loo bëgg a lancer waaw suñu papa suñu lépp suñu grand frère Petit Baye Fall. waaw di ko ñaanal nata bu ko dal. waaw yal na dañ. yal na ko gars yi jàppale ñu baal ko te yàlla tax te xam ni xale la moom moo yor waa Gàlleen. waaw lépp fii li nit ku dul juum amul. daa juum ñu ngi baalu boobu ba léegi nañu jàppale te yàlla tax ñu baal ko te xam ni làmb la rek moom moo yor waa Gàlleen mu toll nii deful dara tey entraînement kese la ne mënatul liggéey mais nañ ko jàppale te yàlla tax saison 2 bi bu bëri noonu la demee ñun tëggee léegi lañ am waaw loolu la nga leen lancé di nga ñaan ñëpp. kon mbër sa waay nee na moom nga noppi mu noppi rek amul problème mais xanaa di nga wax ñaata combat nga am non du wax ba tey doo wax say combat non du wax. acca kon wooteel waaw maa ngi woo ñëpp di woo ñëpp si làmb ji di leen wax làmb ji leen la ci am dañ ñëw neexal def li ñuy def duma daan dem ñibbi loolu lañ ci am ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo ñëpp woo na ñëpp làmb ji woo ñëpp di leen woo si fair play nag làmb ji fair play lañ ci soxla mais ñëpp ñëw def fair play ñu jëf daan dem ñibbi loolu neex na yow wooteel mu gaaw waaw maa ngi woo waa Tëngéej ñëpp bàyyi ma kenn di woo waa Rio Sel ñëpp waaw di ñaan yàlla ndam ci kaw kii di woo ku mel ni président Gade Diop maa ngi woo si combat bu baax Paka Boy maa ngi koy woo Ñaambay di woo waa Tëngéej maanaam ñëpp boo mu léegi damay jub di woo waa Ndour Bène waa Marmatan waa Ndargu Ndaw waa Jokkul fu koy njëg ñaari waa Daara man maa leen woo si combat bu baax noonu demee di woo ñëpp di sant sama yaay Madou mooy sama yaay maa ngi koy woo si combat bu baax moom bàyyi ma benn yoon non muy def ak man lépp lu war ak man mu ngi koy def noonu demee di sant ñi ma àndal ñëpp maa leen woo yow maa ngi woo si combat bi di woo sponsor bi ñëpp maa leen woo bésoo ko incha allah King Boisson moom mu sol wan ci benn kon neex na ba bés ba avec wala jàndum la 20 incha allah rabbi mooy làmb ji diggante appliqué ak Madi Boussa ak Bamba Milano yaakaar naa ne lool dina neex ba yegg ci lool léegi nag dañuy dem
Pathé kaay Alpha na ñëw fi yaa fi nekk jóg nga ba mu neex la ma ne ko jóg nga ba ca kaw a kaw a kaw a kaw Caatu Baay Pathé jóg nga ba